ni ko Pape Alé Niang doon defee Pape Alé mi ngi ci kaso bi ba tey jii nguurug Macky Sall gi ñoo ñu ko téye Walf Quotidien ne opposition bu Sénégal bi yëpp jug nañ di ñaawlu jàpp giñ jàpp kii di Pape Alé Niang te loolu du dëgg du yoon Pape Alé jàpp giñ ko jàpp ci Walf Quotidien Ousmane Sonko ci page Facebook am ne lu ëpp tuuru de te jàpp Pape Alé Niang gi duñu ko seetaan benn yoon ndaxte document ba ñuy wax ca gendarmerie di rapport d'enquête boo xam ne dafa fësal comploteurs yi ak dóorkat yu doon complot ngir mën a compléter Ousmane Sonko ci mbiri Adji Sarr document boobu le Ousmane Sonko ne jàpp Pape Alé du tax document ba seey document ba Ousmane Sonko nee na xam nañ yan loxo la ne ak nan la ca nekkee mu ne li nguur gi bëgg mooy képp koo xam ne wute nga ak ñoom kàddu maanaam àndoo ak ñoom ñu tëccal lamin utiliser kaso bi Ousmane Sonko ne police gi ñuy jëfandikoo nag ay ndigal rek lay jot ngir mën di def yenn liggéey yu ñaaw yi te nguur gi ñooy ñi ko sant jàpp Pape Alé Niang du doon lu ñuy seetaan te du doon lu ñuy nangu benn yoon ndaxte kon na di ma ko topp fa ngeen jëm moo soriwul Sonko ne li jara wax tey ji mooy ñeent fukk ak juróom ci milliards ci kopparu CFA gi nguuru Sénégal gi jëndee ay ngànnaay di arme te kenn xamul fa la arme yi jaar arme yooyu ñuy wax ci diggante ministre affaires étrangères ak ministre des finances waaye fa la arme yi ne ngànnaay yooyu la fa la ne ak nguur Sénégal la séq ak njabootu presse ak seeni entreprise Ousmane Sonko ne loolu moo li jara wax nanu bàyyi kii di Pape Alé Niang ni ko Aminata Touré waxee Aminata Touré ne sunu démocratie dafa dépassé jàpp ay taskatu xabaar di leen tëj ci kaso bi loolu foogoon noonu ni du amati fii ci réew di Sénégal premier ministre Abdoul Mbaye ne police bi dafa war a leeral ci yenn anam lañ jàppee Pape Alé Niang teg ci Pape Alé li mu àndul ak ñoom yor kàddu yi dëgër di jëmee ci ñoom loolu rek leen mënta dékku comme ñoom mu ñu mun lenn moo tax ñu jël ko teg ko ci kaso bi loolu nag day ci salfaañe sunu démocratie waaye ak yelleefi doomi aadama président Macky Sall ak ay comploteurs Guy Marius Sagna ne ñoom kay ñoo mënta dékkoti Pape Alé Niang rek liggéey bi rafet bi muy def ànd ak askan wi bañ a ànd ak nguurug président Macky Sall moo ko jural lii waaye bu nangoon mel ni ñenn ñi rek dem su ko jébbali ci kanamu palais bi ci kanamu Macky Sall di ko bindal di ko baddaxal mii daa di ko tagg mel ni géwalam kenn du ko jàpp waaye Pape Alé def na askan wi la faral ndaxte bépp fen kàcc goo xam ne rek nguur gi mi ngi ci Pape Alé Niang dina fexe ba indi dëgg ngir wane ni gaay ay kàcckat lan loolu képp moo tax ñu tëj ko ci kaso bi moo tax taskatu xabaar yi ci kap ne loolu duñ ko seetaan de seetaan Pape Alé Niang ñu koy tëj ci kaso bi ci yéenekaay bi di évidence cap ab Synpics di mbootaay taskatu xabaar yi ne loolu dinañ ci wax de te bu weesoo wax bu dee mbir mi day gën di dëgër ci Pape Alé ñoom ñëpp dinañ jug mu Ndiaye Cissé bu ONG 3D benn taskatu xabaar war ñu ko tëj ci kaso bi ndax délit de presse loolu du démocratie Pape Djibril Fall ne liberté d'expression maanaam journaliste yi seen kaddu du doon li ñuy négocier du doon loo xam ne dañu koy teelee kon nanu bàyyi kii di Pape Alé Niang waa CAP ci yéenekaay bi di laas ne libération bu Pape Alé Niang ci daar lañ ko bëgg ñu bàyyi ko ci yéenekaay bi di laas te nee nañ teguñu ci benn condition ñu wax procureur naan day dëgëral moo tax taskatu xabaar yëpp ànd ci yéenekaay bi di enquête nee nañu bàyyi Pape Alé Niang ñu ne ñi ngi fàttali nguurug Sénégal li constitution bi wax rawatina article 8 ak 10 bu constitution bu Sénégal ne xibaar ku ne daf ko war a am te dañu ko war a joxe te liberté d'expression lu ñu war a sàmm la fii ci mim réew du Sénégal waa CAP woo organisation yi sàmm ak yelleefi doomi aadama ngir ñu jug ànd doon benn ngir dekkal nguur gi xoqatal ak tiital ak nappaate gi mu bëgg a def taskatu xabaar ba tëj seen lammin loolu duñ ci ànd de ci yéene kaay bi di laas ak enquête procureur no yoo nee na day nappee ku fi waxati ay secret militaire nan leen jox seen gëdd nan leen jox seen fulla ak fayda kenn du nangu ku sappe moralu ñi di takku deru karange gi ci le quotidien moom procureur mel na kii gën a dugal kii di Pape Alé Niang naan attaque yoo xam ne teguwul fenn te jaarul yoon ñoom duñ ko nangu taxte ñi di takku deru karange gi kenn warul sappe seenug moral waay waay ana 45 milliards armes waay waay ñen ñoo ci ne lan la ci procureur di xaar waa CAP ne li ñu bëgg mooy ñu bàyyi Pape Alé Niang nan ko bàyyi mu ñibbi defi liggéeyam démocratie mi ngi dellu ginnaaw ba mu dellu ginnaaw yàgg na ci nguurug président Macky Sall yéene kaay bi di l'Indépendant ne kaay ma fàttali leen du Pape Alé Niang kese de Seydi Lamine Niass lu mu dund ci nguur gi rek dañu kaa fàtte daj na lu ne ci nguur gi Madiambal Diagne daj na lu ne ci xoxatal bu ne kii di Aline Badara Fall ba ci Pape Alé Niang tey jii mu mel ne sunu nguur yi ku mu mënta doon ci ñoom boo nekkee ci opposition yaay xaritu presse bi waaye boo faloo presse bi ngay def noonu moo tax waa CAP ne nanu bàyyi Pape Alé Niang mu defi liggéeyam di ko def ba noppi ne duñ ko fi waxee loolu amul fenn te nag nguur gi ñoom danoo bëgg a tëj làmmiñu Pape Alé Niang de waaye jamono jooju ñoom ña ngay organiser seen communication di ay fem nguurug président Macky Sall di communication gouvernementale ña ngay teg seen i stratégie di teg seen fem ci yéenekaay bi di Le Vrai Jour